Serigne Touba kuñ ko tëkkaleel ndax nañ la maa ko waxoon maa ko waxaat et j'y crois et je n'ai pas commencé aujourd'hui depuis 79 maa ngi koy bind xam nga ko bind journal di ko jaay ñu di ko jënd da ngay wax na bokk te plus tijaan que moi tu meurs man day tijaan bàyyi tijaan maam tijaan may joxe tari xa tijaan samp ay muqaddam na ngeen yaru. nee na ñun bokk taalib yi na nu boo àndandoo yaru. bàyyi Serigne Touba yàlla moom marchandise teg ko ci loxo rasulullah yi mu jox ko. nee na maam borom Touba yàlla fab marchandise am teg ko ci loxo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko ko. Serigne Touba li mu wax ne moom la doon moom dafa ne abdullahi wa xadimu rasulihi moom la doon loolu nag may yi yàlla joxe yëpp moo ci gën a kawe. nee na baat bii nag mu mujj a wax Serigne Touba kenn la. ne Serigne Touba kenn la de. sama baay moo ne Cheikh Amadou Bamba alquran dafa ñëw pour firi la wal jalalaani tafsirun liman sibikum